gay ma haza lii lan la ma haza lii du neenum neen ndax neenum neen du yàggee nii ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax vraiment mobilisation bi ñu fi fekk ci waxtu gii yendoo koor ak nu mu tàngee actuellement lenn rek ko mën a def mooy li nekk ci xol di dem ci xol ànd ak conviction bu mat sëkk bi ngeen am ci coalition Diomaye président ak ci candidat Bassirou Diomaye Faye loolu nag di jógee seen xol mu ngi dugg ci suñu xol bu baax a baax te ñu ngi koy yëg de est-ce que yéen koy yëg noonu lañ koy yëgee ñun tamit dañoo bëgg dellu siwaat rek di leen ndokkeel bu baax a baax ñun amuñu seen fay ndax mobilisation bii taxawaay bii dafa am lenn rek loo xamante ne day dundal suñu xol ci ni ngeen koy defee mooy mbégte gu ñuy gis ci seen kanam yi te kooku militant bu ñuy fay di ko loué doo ko gis ci moom mukk kon lii ci seen xol lay jógee ci suñu xol lay dugg bu yaakaar juddoo lii moo ko jur te yaakaar boobu incha allah jamais mu dee fii nag ci Medina Wandifa ci croisement Diaroumé fii benn waxtaan benn tomb rek laay jël ci waxtaan bi muy li jël ci wàllum suuf si ni ko Guy Marius Sagna waxee ci sama programme li ma gëm mooy béykat yi dañoo war a am droit ci seen suuf dañoo war a am titre foncier ci seen suuf bu ko defee bu ñu booloo nekk coopérative suuf soosu dafa am valeur ñu mën a demat ci banque état à travers le fonds de garantie des investissements prioritaires parce que mbay priorité ci ñun mën a garantir béykat yi utal leen matériel defal leen formation yi war ubbi ci gox yu mel ni Medina Wandifa dem Medina Yoro Fula dem feneen ci biir Casamance yëpp fu ñuy jàngalee nit ñi mbay ak lu ko wundu mu ubbi fii ay industrie yoo xamante ne lépp luy matériel agricole fii lañ koy defaree jàngal ñëpp maintenance ubbi tamit ay usine de transformation liñ fiy béyee projet bi coalition Bassirou Diomaye président porté à travers sama candidature dañoo wax ne c'est un projet pour Sénégal moom boppam nit ku mënul dundal boppam nag mënul noonu boppam kon pour ñu moom suñu bopp foog ñu commencé dundal suñu bopp loolu la ñuy wax souveraineté alimentaire dañoo dépassé autosuffisance alimentaire dépassé sécurité alimentaire tabb ci souveraineté alimentaire kon bu ngeen ñu wooloo te ñu ngi leen di ñaan ngeen wóolu ñu xam leen ne loolu dinañ ko régler Medina Wandifa am na problème mu ndox gu doy 2024 63 ans après indépendance loolu de xanaa keneen te yaakaar naa ñu leen teg loolu ba tey bëran gii doo leen ko continuer ndax ñu bëgg ngeen seen bopp ngeen am fula ci li ngeen di def ne bu leen yaakaar ne ndox mënul am de ndox a fi yomb ndox dafa war a yomb mu ngi fees del ci suuf si luñ ko war a gasee nag man ko jox ko askan wi mu naan ba mandi sangu ba set arrosé ci béy dafa am ay sàcc yu koy sàcc bu yàgg te bañ ko suñuy sàcc ma laaj leen benn affaire rek ma laaj leen est-ce que seetlu nga leen ne candidat yi bu ñu commencé gis suñu meeting yi xam na Diomaye mën na nekk président ci dëkk bii nii seen fit toogatul seetlu leen ne seen fit toogatul xam ngeen lan moo tax seen fit toogatul man mi awma caaxaan bëgguma tappale te bëgguma njublang coalition Diomaye président à travers sama candidature ñett la wax jub te mu ngi ci ñun ba doy sëkk jubal loolu la ñu woote jubanti loolu la ñu yéene Sénégal sama gars yi da ngeen doon seet coalition bu baax bi ay coalition
coalition yu bari de romb nañ fi xam naa ne bu baax baa ngi nii candidat bu baax baa ngi nii bulletin bu baax bi jot ngeen ko kon dimanche gii di ñëw mën ngeen bokk ci ñiy jël Sénégal bu ñu weesu bu tax ndaw ñi nekk seen morom yi di dem di jël ay gaar ba ay junni di ci dee dem tabbi ko ci Sénégalu naataange Sénégalu jàmm bu ñuy jàmmalante yéena wante ko suñu biir Sénégal boo xamante ne Sénégalais bi am na droit wax lu mu xalaat dara du ko ci fekk Sénégalais boo xamante ne duñu jël doomu kilifa gi doomu jigéen ju baax ji doomu góor gu baax gi doom ju baax ji di ko nekk terroriste nga parce que rek juste jubóowul ak yow dem dugal ko kaso fàtte ko fa sama gars yi bëgg ngeen yoon ak yoonal tànn leen ma tànn leen ma sama gars yi Sénégal fii lan lay fii wax dëkk bi amul yoon dañ leen yàgg wax ni Sénégal amul yoon déglu leen ma yéen ñun ñëpp dañoo yàgg wax ni Sénégal moom yoon amu fi kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi am du loolu yëpp d'accord nañu ci est-ce que loolu dafa war a continuer 1960 ba tey est-ce que loolu dafa war a continuer da ngeen bëgg mu jeex tànn leen ma bu ngeen ma tànnee billaahi doo leen ko rëccu je ne vous décevrai jamais je ne vous décevrai jamais la coalition Diomaye Président ne vous décevra jamais et les femmes et les hommes de valeur et de vertu et de principe les patriotes yi ma ci àndal xam nañu ne Sénégal bu ñuy dem nii Sénégal bu bees la te ñun ñoo koy def kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah fenn rek laay jeexale fi may jeexale mooy responsable coalition Diomaye Président ci département bi amuñu seen fay gis nañu seen taxawaay seen mobilisation te loolu ay ati ngi nii muy duré di ndokkeel nag le maire Fati mi nga xamante ne bu mu toogee ba gis ne fii la dëgg bi nekk dafa jël responsabilité am ñëw jàppale dëgg bi pour ñu matal mbir mi kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kon nag bu ñu demee ba dimanche est-ce que dañu leen di baal dimanche est-ce que dañu leen di baal kon gars yi à dimanche bëgg naa su ma nekkee di jot résultat yi di xool vidéo yi di xool live yi nii laa bëgg croisement jaaruma mel ngeen di fêter sama anniversaire le 25 mars la xam ngeen on se connaît on se sait xamante nañ bu baax on nouveau Sénégal jaajëf jërëjëf